أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. ñi ngi nuyu mboolem mbokk ñu seetaan yépp di jiital Cheikh Mouhamadou Mountakha di jël nuyoo mboolem jullit yi di ko tekki loxoom di ko jaale mbokk mu baax mi wàññiku mu di Serigne Moustapha moom Serigne Saliou di ko jaale Serigne Cheikh ak mboolem njabootuk Serigne Saliou gépp di ko jaale mboolem yoonu murit di ko jaale mboolem lislaam jëpp waaye di ko jaale mboolem réew mi ndax kenn gu rëy moo fàq ndax Serigne Moustapha day bi nga xam ne am na ko dafa yéeme muy nit koo xam ne ci fànn goo ko jël rek def na ca loo xam ne walla àgg na ca foo xamante ne bii doy na sëkk ci nit ki amal njariñ askanam amal njariñ diineem amal njariñ réewam réussir ak dundam da ngay jël sëñ Moustapha borom xam-xam mu àgg ci foo xam ne néewaanu ko fa àgg waaye nag muy xam-xam boo xam-xam am njariñ la ak génnut alxuraan génnut xaddis génnut xasida lépp di xam-xamu diine lépp di sëriñ bi nga xam ne bu jëfee dana alxuraan moo jëf buy waxtaan delluwaay yi baat bu mu wax rek delluwaay ya moom lay doon ñëpp tam nangul ko te ñaw ko nangul mooy ñi nga xam ne ñu ëpp xam-xam ci réew mi kenn ku ne nangu ne kii fi mu ci àgg ña fa àgg bariwut nga jël sëñ Moustapha liggéeykat kenn ku ne gis ni nga xam ne noonu la fonk woon liggéey xel kom gi ginnaaw waajuram kenn ku ne gis na nam ko defoon lam fa daan bay waaye bayutoon ngir di dencal ëllëg bayutoon ngir di ko def ci ay saq fu mu bayee bu noppi da koy dajalewaat mboolem dugub ji nu mën a toll séddale ko buntu kër sëñ Tuubaa yi léegi des lépp njox ko àddiya àgg ba ci sax di jël ci tool ya di ko dogal ak njabootu Serigne Touba dañ naan ku bëgg a jëfandiku dikkal nga tàmbalee fii yemal fii bi ko ci gën a neex nag mooy sëñ Moustapha di ab taalib Serigne Touba mu àggoon ci foo xam ne barki dem bi mujjee génn moo ko waxal boppam fii ci bayti keroog ba mu dugg see ci nekk Cheikh Moustapha ba muy turandoom nga xam ne amoon na ci moom cofeel goo xam ne yéeme na la ci màndarga rek moo di ñi nga xamante ne bii noonu la defoon kër ga sax moo xam si axmaa nga fa moo xam si axma ne ko fa ñoom waa kër ga nee nañ bis bu yàlla sàkk ndabam li muy boolu Cheikh Moustapha bi du manqué ci kër ga ak ngir dongo ya fa nekk keroog ba mu dugg si ci néeg ba dafa daldi ne ba ab lal nekku fi waaye alhamdulilah rabbil alamin ba mu dikkee fekk fa ab lal ay tappi kese la fa fekk ak sijaada jullikaay mu toog ci sijaada bi jël téere yi di jàng ba mu jàngee ba noppi mu wëlbati ko jàkkaarloo ak ñun wax joo xam ne wax ju siiw la fi mu toll nii ndax gis naa ñu koy teg fu ne ci internet bi daal ne sëñ Saliou mi sama waju sax sëñ Touba laay xool ci moom yéen ñi ñëpp kenn ku nekk ci yéen sëñ Touba laay xool ci moom mbir mu ne sëñ bi rek laa cee xool foofu laa gis sëñ bi te sëñ bi nangul na ma ko loolu di wax ju rëy nga xam daa mel ne dafa ñëwoon ngir duñu xamal boppam duñu xamal digganteem ak sëriñ bi ndax nit bëgg na sëriñ ba tey waaye àgg ci nag am daraja am maqaama naan sëriñ bi nangul na ma ko loolu ñu ko ñeme bariwut kon fi nga xam ne fa la tegoon sëriñ bi ak ni nga xamante ne bii noonu la xamee woon sëriñ bi nekkoon na mbir mu yéeme te wax naa ko léegi ci takkusaan la cee màndarga ma rek mooy fi ku nit ñi teg ci seeni xol te sax xamuñu ko te loolu Cheikh Mouhamadou Moustapha Touré moo ko wax soxna May ne ko foo teg Serigne Touba
ki sa xol di ngi teg leen fa ki seen xol te duñ ko sañee bañ kon day mel ni ngi mel ci moom Sëñ Tuubaa moo leen xettal ci jëmam ngir delloo ko njukkal waaye yemut ak moom foofu kenn ku ne gis na ni nga xam ne noonu liggéeyal Sëriñ Tuubaa liggéeyal ko ci xilaaf ak Cheikh Abdoul Ahad ñu nekkaloon liggéeyal ko ci xilaaf ak Sëriñ Saliou bu dee Sëriñ Lahad mën nañoo jël ci liggéey la ci gën a rëy liggéey bi nga xam def na ko ci archives yi nga xam ne lépp moom moo ko yaxanalaat ci arab ba ñu baree bari man cee jariñu sëñ bi teg ko fii ci këram moom ak Serigne Cheikh moom sëñ Moussa Bassirou loolu day liggéey boo xam liggéey bu rëy la ku ne gis na liggéey bi nga xam def na ko ci Touba ca sommet de l'habitat ba nga xam day mel ne Touba foofu la ko nit ñi ci bitim réew fa lañ ko gën a xamee ba takkal fa Touba ay raaya defal fa ay màndarga yoo xam ne àdduna sëpp ci ñi gën a kawe nee nañu dëkk bu mel ne Touba mosuñu gis fenn ci àdduna si ndax dëkk bu day nii mu day te amut li ñuy wax bidonville maanaam dëkkuwaay yëpp jaar na ci yoon foo dem ci àdduna si amu fa ak lu dëkk ba rëy ak dëkk ba lu mu développé loolu muy ndam loo xam ne indil na ko sëriñ bi fii mu liggéeyal sëriñ bi ci jumaam ji kenn ku ne gis na ni nga xamante ne bi noonu la ko def ci mi nga xam ne moom sëñ Saliou mi ngi fi liggéeyal ko ci dëkkam bi taxaw xilaaf ak sëriñ Saliou ba sëñ bi am ca ndam yoo xam ne ndam yu kawe njort la te fi sëñ bi dikke woon fekk Cheikh Mamadou Moustapha Cheikh Mamadou Fadal ak sëñ Abdoul Ahad daanaka lu ñu waroon def ci dëkk bi rek def nañ ko ba noppi ak sëñ Abdou Khadir kon ñëwaatoon liggéeyaat benn liggéey boo xam ne bu fës lay doon nekkoon na mbir moo xam ne mbir mu jafe la waaye mu nekk ci wetu waajuram jàppale ko doon jëwriñam ba sunu borom defal ko ndam ca loolee kon loolu ndam lu rëy la ci moom boo jëlee ni nga xam ne noonu la defoon njabootu Serigne Touba gi loolu lépp ci taalibe gi lay delluwaat ndax ku ne gis na ni nga xam ne noonu la bëgg woon njabootu Serigne bi nga xam ne bu takku sar musaana jot ñu bari fa moom la ñuy daje bu ñu dikkee ak lu bari ci ay bokki taalibe mu ngeen waxtaan ci Serigne bi ba jiite leen timis ba noppi soo ko fatu nga xam ne kon dafa nekkoon ab jàngalekat boo xam ne dafa xamoon histoire xamoon yoon wi xamoon lu bari loo xam ne kenn bind ko ci ay téere waaye nag mu amoon yiwén goo xam ne da ko daan joxe ba kenn ku nekk mën a jariñu ci sëñ bi kon kooku mooy ki ñu ñàkk tey jii muy nit koo xam ne li ñuy wax nit ku multidimensionnel moom moo dem nit koo xam ne maam daa bari ay fànn yu bari waaye fànn goolaat rek mu fees ca dell kon tey yoonu mu ñàkk na koo xam ne ku ni mel ak ku ni day ci dayoo ci xam-xam ci diine ci taalibe ci personnalité yombut mu nekkoon koo xam ne itam ab ñàkk la woon ci biir yoon wi bi fi waajuram nekkee kenn ku ne gis ni mu ko ñage woon waaye ab teewaayam ci dëkk bi rek ab ñàkk la woon ba tax am na wegal gu bare bari goo xam ne juróoloon na ko yoon wi ñëpp di ko bàyyi xel kenn ku nekk itam séddu ko am kers goo xam ne dox na seen diggante ba ngay bàyyi xel ci yu bare bari loolu moom itam ñàkk nañ ku mel noonu kon kii nga xamante ne bii moo dem tey jii nit la koo xam ne duñu ko jooy ndax sunu borom lépp lu mu def rek dafa gën waaye nag sañ nañ ne metti na diis na ci ñun waaye lu ëpp solo mooy ay jikkoom ay jaar-jaaram ay jëfam aw meloom ñun ñëpp ñu bàyyi ci xel ba kenn ku nekk lépp looy def rek mu am ca loo xam da nga ko mën a roy ca moom ngir mën a jëmmal sëriñ bi ngir mën a féete sëriñ bi fa nga xam ne nii fa la ko féete woon su ma dikki taalibe gi bi nga xamee ne keroog ñëw na Daaru Xuddoos ci sëñ Ahmadou Maxtaar ñun ñëpp ñu ngi toog bi sëñ Ahmad toogee sëñ Ahmad dafa wax ñu indil ko ab toogu waaye mu ñëw romb toogu bi toog ci suuf dal ne lii mooy yoon wi
daan ne day mel ne ab jardin boo xam ne amul ay fleur su ma toogoon ci kaw te xam nga gàncax su amati fleur du ami doom te yàgg-yàgg day dee mooy nag toog gi sëñ bi toog ci kaw ndax ñun ñëpp moo ñu mag ñun ñëpp ñu toog ci suuf mooy nag loolu mooy fleur yi kon loolu lañ ko fogg xam nga loolu bu ñu jàngale ak taal bi ci ña fa nekk ci anam goo xam ne wala nee na ni lii kat mooy li nga xam ne mooy liy suuxat yoonu murid mooy tax yoonu jëm ci kanam kon dafa nekkoon jàngalekat boo xam ne day jàngale ci xam-xam di jàngale ci histoire waaye surtout di jàngale ci comportement ndax la muy jàngale ciy jiitu nekkoon koo xamante ne bii dara yitteelu ko woon lu du Serigne Touba kenn ku ne xam ne ne mbuum àdduna mii nga xam ne du dara nekkutoon loo xam ne lu ko yitteel la bëgg ko woon amu ci woon soxla bi nga xam ne waajuram jóge na fi ci lim liggéeyal Serigne Touba la moom moo toppatoo lépp dem jébbal ko Cheikh Mamadou Lamine Bara kon lépp loo xam ne aussi nekk na fi lépp loo xam ne luy jógee ci état lay doon wala gouvernement wala borom xaalis ba lu mën a nekk soxlawu ko bëgg ko ku ne gis ne lépp lu mës a am itam da ko daan joxe nekkul loo xam ne lu muy denc ak njabootam la ba lu muy denc ci boppam di ko jëfandikoo kon ñu ngi koy jaale mbooleem yoon wi yëpp di ñaan yàlla rek mu may ñu kattan goo xam ne danañu mën a niitu ca lamp ba nga xamante ne bi nekkoon na ko te bàyyi fi lumière ba fa mu tegoon tànkam yoon fa suñu tànk ba fa mu féete woon Serigne Touba féete fa yoon wi féete fa mboolem jullit yi ñu mën faa féete wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu